ñaan googu mooy ñaan gi ñuy jàng ci mujjuk at mi, maanaam weeru tabaski bi bis ba ca mujj nga xam ne ci lañuy séenoo weer wi ci lañ koy jànge. Bu feeñee baax na, bu feeñut boo xëyee suba jàngaat ko. daa bokk nag ci ñaani cosaan yi nga xam ne sëriñ Tuubaa daf leena def way, maanaam ñaan gi la jël rek way ko muy ab xasida nga xam ne nun xasida googu ci sëñ bi googu mu way moom la ñuy jàng. mat naa jàng lool nag ci bis bi ñu wax ci bis bu mujj ci at mi te mooy tolloog suba rek mooy bis bi ñuy seen weer wi incha allah. boo demee ci téere cosaan yim nekk it téere bi mel ne Kanzun Najaax wa Suruur da nga ci fekk mu ne képp koo xam ne jàng na ko ñetti yoon ci bis boobu seytaane day wax ne jaam bii day lépp lu mu ko doon sonal ci at mi di ko yàqal di dox diggam ak boroomam di ko defloo ay ñaawteef moom yàqalaan na ma ko ci diir su gàtt muy ñaan gi mu jàng. nga xam ne kon ñaan gi boo koy jàng yaa ngi jéggalu yàlla bàkkaar yi nga xam ne doon nga ko def ci at mi yépp ak rëcc-rëcc yaa ngi koy ñaanit mboolem loo ci def ci lu baax mu nangul la ko te fulal la ko te fay la ci. moo tàmbali yàllaahu maa amiltuhu fi di sana min fi'latin anha nuhi mustahjana bay doo ci topp walam atub minhu walam tardahu lii waqad nasituhu li imhalika lii nga topp bayit ya ma nga yem ca wahab salaataka maa salaami yaa saaxibal jalaali wal ikraami lil mustafa wa alihi wa sahbi wa tub alayya wamxu anni dambi